bismillahi wa ala millati rasul wa manhajil qadim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki réew mi, ñi nekk ci réew mi ak ci bitim réew, seen mbokkum taalibe mi gën a xeebu te gën a faible moo leen di ziyaare ba noppi te bëgg a jàllale ay kàddu yu néew rek. te nag ginnaaw bu nu ziyaare kilifa gu màgga ak kilifa yépp di nuy bëgg a wax lu ci nuru njuumte rek noo ngi jiital jéggulu gi te lu rafet rek lañ ci jublu ak loo xamante ni bi day gën a mën a tegtale ci ku bëgg a maandu mooy rek li nga xamante ni bi moo di waxi ku tedd ki di xasaayid yi. ku na xam na ni kii ku fi nekkal di Cheikh Mouhamadul Muntaqa ni mu ko fi nekkale jiite yoon wi noonu la yilifi yoon wi ak ñi ci tënku ñëpp noonu la yilife yi itam liggéeyub ki ko fi teg. ñuy wax liggéeyub ki ko fi teg nag li mu liggéey bàyyi ko fi mu di xasaayid yi. nuy bañ rek luy nuru njuumte di répété wu. daanan toog ba ci yàgg neen fi defoon ci bax-baxaa jàngalu ci 16 millions ak ni ñuy def di jox xale yi ay bayt di leen ko jàngaloo. yooyu yëpp li ñu ciy jublu rek li ku tedd ki wax ni barakatul maahi alayan tasharat wahasamat kulliyati wa basharat. nga xam ne rek barke boobu barke benent boobu nga xam ne dafa tasaaroo ci moom ak ci léppam loolu rek lañ ciy jublu. waaye nag man ak ñi nga xamante ne bii may seen jëwriñ ndem li ma bind ci ku tedd ki dafa bari te tàmbali nañ ko di ko móol te xam naa ne buñ ko dee def ay téere yu ndaw incha allah moom daanaka dina ëpp ñetti téeméeri téere ak fukk ak ñett dina ko ëpp. dina ëpp 313 livres fekkente ne dañ koy def téere yu yem. waaw ma jàpp ni ku tedd ki naf-naf ji mu doon def ci boroom ak yonent bi ak alquranul karim ci lislaam ci farata ak sunna, ma jàpp ni moom tamit naf-naf jooju moo nu war ci moom. moo taxoon nun nu nekk ci lool di naf-nafi ci moom ba ci jërëjëf Sëriñ Tuubaa ji gis ngeen ko fi ñu toll ni mu demee. may moytu nag ñaare njuumte ci li nga xamante ni bii ki mu fi bàyyi la ko dénk. ni mu ko dénkee yoon wi ak murid yi noonu la ko dénkee xasaayid yi. waaw waaye lii nga xamante ni bii nag wax dëgg yàlla man maa koy wax ci moom loolu moom dama koo sañ a tase nu ne sañ ko digale ñu ne. waaw ni malaayika yi di maajale seen borom am naa sañ-sañu li may bind maag ñi ma ko séqal ñu koy maajale Sëriñ Tuubaa. waaw loolu am nañ boobu sañ-sañ. waaw ci luñ dul laaj kenn dara. waaw ndax noo ko bind mu di sunu yëg-yëg ci nun mu baaxenu xam-xam bi moom moo bind wax ni xilmiya xilmun naafihun mubaaraku min hindi man fil mulki la yusharaku. waaw moo ne moom xam-xamam dem day jariñee te day bénir day jariñee te day dafa barkeel ndax dafay jóge ci ki nga xam ni royaume bi nguuram gi du ko bokkaale ak kenn du ko bokkaale. loolu moo tax ma fas yéene daal li ci sama kanam moom xasaayid yi moom li ma ci mokkal doy na sëkk. su ma neexoon sax du ma jël xasaayid di ko xool di jàng xañ na loolu dafa ëpp barke waaye li ma ci mokkal doy na ma sëkk. waaw ndax lu mu néew mokkal naa ci fanweeri xasaayid ak ñett. waaw te dama leen di tari suba ngoon yi itam kon su ma ubbee téere rek man la neex. léegi nag di joxeti kenn benn bëyit naan la jariñ na lii wala jariñ na laa boroom xam-xam yaa ngi fi ñi jàng xasaayid yaa ngi fi. waaw man daal léegi li ma fas yéene di joxe mooy li may bind ci moom. waaw à partir de maintenant à partir d'aujourd'hui daal li may jox sama njaboot mooy li nga xam ne bind naa ko ci moom. waaw xasaayid yi dafa am boroom ni yoon wi amee boroom yoonu murid ni mu amee boroom ni murid di amee boroom. waaw muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa moo yilif yooyu yëpp. dëgg la moo ma yilifaale lii wala yilifaale samay kilifa ak yëpp waaye nag lu nekk rek am na lu ko waral. lu nit di def mbaa lu muy wax rek am na lu waral lu tax mu koy wax am na lu tax mu koy def. waaw
maa ngi balu àq ñëpp nag asalaamaaleykum wa rahmatullah